bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq mbokk yi vidéo boobu nga xam ne defoon nañ ko jëmale ko ci tout tànk loolu yi di Bachir Diouf bañ ñu subal tabaski jëmale ko di ko jubbanti te wallahi jubbanti rek moom lañ jubloo maanaam liñ jubloo mooy jubbanti ak laabiiri njuumte yu rëy yoo xam ne da cooy tàbbi te la ko waral mooy ñàkk xam ak umpale ak ñàkk maîtriser buntu xam-xam par di ca wax ak ñàkk a jox xale gi ña ko yett borom xam-xam yi nga xam ne ñooy fooree buntu booba même sax fa muy askan wax jëmmam moom am na ñoo xam ne bu leen ko bàyyee woon sax mën nañoo tane léegi nag vidéo boobu nga xam ne jubbanti moom la jubloon moom la Bachir doon tontu waaye subhaana alxayi alqayum alladi la yamut neen da doon tontu pour defar far su boobu natt ko mu tabb ci njaaxum yu gën a rëy yemu tabb woon waaye yemul rek ci njaaxum yi waaye bu fekkoon ne daa wax njaaxum yi rek waaye yemu ci waaye suñu borom da koo nattu man wax naa ko kon ñaa ko dama la daggal ngànt benn xëy na yitte yi ak problème yi moo bëri ci sa bopp ba ngay fàtte yu bëree bëri wala yaa jubloo wax lu demeewut noona waaye vidéo bi lim ci wax te demeewut noonu kenn xamul nu mu toll te loolu dañ ko leeral bu soobee suñu borom bi azza wa jal beneen bi mooy li ma ko ci dénk mooy bala ngaa def benn vidéo di am koy tontu na nga bu jëree sax nga julli ñaar rakkaa na nga ànd ak tumanina ànd ak conscience ak dal ndax mel na ni feeñ na ci ni vidéo bi ne moom dënn lay waxee dënn nag ñaar boo koy waxee dootoo ànd ak sa xel day faddu loolu day waral ñaare da ngay waaru ji suñu borom maanaam teeree xam-xam la woon ci teeree xam-xam laa ko woo waaye daa mujj li ci gën a xorom mooy daa mujj di ma waar léegi nag yemul ca loolu waaye loolu da koo yóbbu ci mu tabb ci ay njaaxum ak ay njuumte ak weddi war ak ay tanaaqudaat ak njuumte yoo xam ne ak masala yoo xam ne da caa dugg te xamu ca dara loolu lañ bëgg a leeral bu soobee suñu borom yi azza wa jalla li ci njëkk mooy Bachir ci vidéo bi mu def ci seconde 39 daa wax ni maanaam ci première minute bi daa wax ni Xaadim Njaay boo koy déglu day mel ni ñun ci mbirum weer lañ doon wax te ñun waxuñu woon ci mbirum weer loolu benn la jàppal ñaareel bi mu ne Sénégal topp ñu alimam Malik ñetteel bi mooy laay dama ko gàggante woon ci yasalunaka anil ahilla mu dem firé ko ne leen lu bokkut ak la muy firi daa def njaxas wu rëy ma daa koy gàgganti mu daal di ëllëg mbikki ne jublu doon fiir laay ji danañ ci ñëw ñeenteel bi mooy wax gi mu wax ni te mooy li ci gën a xorom nee na Xaadim Njaay rek maa waroon tonte ci WhatsApp loolu benn la juróomeel bi mooy wax gi mu wax ne alimaamu Xaadim Njaay nee na man dama tuumal alimaamu Shafii ak alimaamu Nawawi ci bidaa xasana te indiwuma seen texte juróom-ñaareel bi mooy la mu wax ni wax imaamu Shafii ji boo delloo ci majmuu dawaa'id yaa ngi dégg nee na li imaamu Shafii wax ni al bidaatu bidaataan bidaatun mahmuuda wa bidaatun madmuuma nee na boo delloo ci majmuu dawaa'id lil Haythami da nga ko fekk ñu leeral ko fa ak xaliitul awliyaa des na ci ñëw juróom-ñaareel bi mooy la mu wax ne man dama tuumaal al imam al Qurtubi ci al yawma akmaltu lakum diinakum des na ci ñëw la ci gën a doy waar nag mooy xadis bi mu wax ne xadis ida adalla ahadukum mu ne xadis boobu bunt bi ci li ci Haythami rosal yëpp benn wérik waaye yëmut ci loolu au lieu que mu delluwaat ci thème mawdu bi ci sujet bi ci lubbul mawdu ñu waxtaan ci thème waaye rek faa bàyyi nee nañ man lay waar man lay yedd maanaam siñ bi lii mooy lan moom yow dañ laa woo ci buntu xam-xam nga da ngay waaraati alors léegi mbokk yi nañ déglu Bachir nañ déglu Mouhamed Bachir Diouf ci vidéo bu njëkk bi nga xam ne moom daa wax ne moom waxutoon ci mbirum weer léegi nañ ko déglu bu ñu paree doog ci ñëw ci biir soobee suñu borom mi azza wa jal te boo ko dégloo bu wax suñuy kàddu day mel ni ñun dañ doon wax ci masala weer alors que tel ce n'est pas le cas Sénégal ba ñuy wax ci weer maanaam Sénégal dañoo am cas. yaa ngi dégg de nee na Xaadim Njaay boo koy déglu day mel ni ñun dañ doon wax ci mbirum weer maanaam mel na ni kon vidéo bu njëkk bu ñun waxuñu woon ci mbirum weer léegi ay ci mbokk yi nañ dellu ca vidéo bu njëkk ba bu soobee suñu borom bi azza wa jal nañ dellu ca vidéo bi wax ne waxuñu woon ci mbirum weer yéen bi yam loolu yasaluna anil ahilla yéen bañ ko laaj ci mbirum weer daneex bi lii mbirum yàlla la weer yàllaa ko moom keneen moom ko yor say matériel d'accord moom nee na Xaadim Njaay boo koy dégg day mel ni ñun dañu wax ci mbirum weer moom la wax ci vidéo bi mujj vidéo ma la mujjee tegal lam doon wax la chaque ne mbirum weer la woon foofu li ma ciy tontu mooy la ma ci waxoon te du ma ci guddal comme que waxoon naa ko fa dama ciy tënk rek mooy ne la nga doon wax mbirum weer la dañ laa gàgganti xëy na yow nanguwoo gàggante gi ci jëmmam ndax njuumte rëy nga def ci buntu booba loolu moom moo tax nga bëgg sensé génn mel ni ñun waxuñu woon ci mawdu bi fekk ci mawdu boobu lañ doon wax mawdu weer nga doon waxtaan ndax vidéo bi yaa ngi ko def bi nga jullee tabaski ajjuma nit ñi war a julli samedi ci nga ko def man ni la woon ci la yow ci jëmmam
bu fekkee ni ñee jàpp ne bis ñee jàpp ne samedi la tabaski ñee jàpp ne ajjumal tabaski ci loolu ngay sukkandiku ba ni kon Sénégal dañoo am problème ci wàllu weer kon loolu yow loolu daa tege ci sax ñàkk xam waaye boo xamoon dara ca buntu xam lu as tuuti rek boo ko xamoon di nga xam ne sahabatu rasul ci jëm lii ngay tuddee problème waa Sénégal dañ ko am ci saxaaba yi la tàmbalee ci sahabatu rasul la tàmbalee maanaam am problème weer ñii woor ajjuma ñii woor samedi ñii woor bis bi ñii woor bis bi maanaam am problème ci weer loola ci jamonoy sahabatu rasul la tàmbalee jamonoy saxaaba yi la tàmbalee ma indi loolu ci xadis boobu nga xam ne mooy xadisu Kurayb xadis bi nga xam ne Kurayb moo koy nettali an ibni abbas radiallahu anhu wa arda wala jële ko ci muy nettali ummul fadl bintul xaaris daf ko yónni woon ci Muawiya ci Cham xadis bi mi ngi sahih Muslim ci numéro 10087 mi ngi ci sunani imam Daaraqutni da ko wéral mi ngi ci ba sahih Muslim al imam an-Nawawi bi muy sharh xadis bi daa wax ne fii xadisu Kurayb an ibni abbas wa huwa zahiru dilal li tarjumati wa sahih indana an ru'yata la ta'ummu an-nasa bal taxtassu bi man qaruba ala masafatin la tuqsaru fiha as-salah lii la wax al imam an-Nawawi def maanaam kon bu ko ñee gisee rek considéré na force daa war a gis a des te mooy xadis boobu nga xam ne ci jamonoy saxaaba yi Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu te mooy li nga xam ne Kurayb bi nettal na ko jamonoy saxaaba yi ñii dañoo woor ajjuma ñii woor samedi wala boog ñii dañoo woor samedi ñii woor dimanche ñii dañoo maanaam ñii dañoo samedi ñii dimanche jamonoy saxaaba yi lii ngay tuumal Sénégal di wax ne Sénégal dañoo am nangam ak yéen ci bëgg a waxaale loola ci jamonoy saxaaba yi la tàmbali loolaa la bëggoon a leeral ci côté boobu kon loolu mooy tomb bi njëkk kon wax gi nga wax ne boo demee ci Sahih Muslim ci xadis bi nga di ànd ak al-Minhaj ak Sunan Daaraqutni da nga gis ne la ngay wax ne Sénégal ji am problème loola ci jamonoy saxaaba yi la tàmbali saxaaba yi ñoo njëkk a am wuute ci woor sax na ni ci jamonoy Muawiya ak Abdullah ibn Abbas ñii woor nañ nangam comme ni nga ko waxee sànq kon loolu wuute goo xam ne jiitu na say maam wax dëgg yàlla nga ñëw naan Sénégal dañoo am problème loolu da nga yàpp Sénégal loolu mooy tomb bi njëkk ñaareel tomb bi mooy nga wax ne laa ji ma la gàgganti woon ci ne yow yasalunaka an ruux nga dem firee ko nga ne mbirum yasalunaka anil ahilla nga ne mbirum weer mbirum suñu borom la man ne la da ngaa juum da ngaa jaxase diggante laaya ja nekk ca suratul isra ak laaya ja nekk suratul isra ak laaya ja nekk ca suratu baqara da nga leen a jaawale dangaa jàng laaya ja nekk suratul baqara dem firi laaya ja nekk suratul isra da ngaa jaxase da ngaa juum waaye yow ëllëg nga nang ko waaye nañ déglu Bachir anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaas wal hajj loolu jëmmi aay bi firiwuma ko mais dama laa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay laay yoo xam buñ ko doon wax da ciy xam dara day tontu yasaluna anil xamr da daan tontu anil maxi subhaana al hayy al qayyum alladi la yamut nga ni firi wala ji ay te nañ dem ca vidéo bu njëkk ba yonent bi yàlla woon yasaluna anil ahilla yonent bañ ko laaj ci mbirum weer dana am lii mbirum yàlla la weer yàllaa ko moom keneen moom ko yor say matériel ne asamaan si weer mënu fee génn tey gis ngeen de yow nga ni firi wala ji da ngaa jaxase da ngaa juum maanaam nit da ngaa juum taxaw ne damaa juum dellu ginnaaw loolu yàqu dara ci li ngay liggéey da ngaa jàng yasalunaka anil ahilla dem firee ko dañ lay laaj mbirum weer xamal ne mbirum weer suñu borom ko moom fekk da ngaa jaxase xeetu firin moom noonu laaj ja nekk suutu Isra moo ko moomoon loolu xëy na bokk na ci li nga xam ne da nga cee war a dellu ginnaaw da nga jaxase lii nga wax fii buute nag la nga waxoon ci vidéo bu njëkk da nga doon firi loolu it bokk na ci li la gàgganti loolu ñaar la ñetteel bi mooy wax gi mu wax ne al imaamu Shafii moom may wax de avant mu ñëw imaamu Shafii daa ñëw ci xadis ida adalla ahadukum mu ne Xaadim Njaay bokk na ci li tax ma bàyyi yoo debaa ak yow man a yoo debaa na ci xadis ida adalla ahadukum yaa ngi dégg de Bachir nee na mbooleem xadis yi ñëw ci buntu boobu yëpp benn wéru ci nañ teg waxam ji nga dégg bu ko defee mbokk yi diglu leen Cheikh Mouhamed Bachir xadis ida adalla ahadukum bu Haythami boobu buntu boobu xam mbooleem xadis yi fa nekk dara wéru ci juste da nga koo def pour défendre yenn jëf ñoo xam ni ñi nga bokkal pas-pas dañ koy jëf mooy dem di ci baax d'accord léegi nee na buntu boobu noonu benn xadis wéru ci maanaam xadisu ida adalla ahadukum nee na Haythami buntu ba mu ci indi yëpp maanaam buntu boobu benn wéru ci maanaam boole ko dëgër fit goo xam ne mel ni ku xam dara ci li may wax te wallahi al azim bi ilmul xadis moom rabb la ko xànc ak morom
xamoo ci naaga xamoo ci gileem dara ba dara jeex laa lay wax nii ni ma wóor nañ ne lii sama loxo bi ni ma wóor nañ loolu ma wóor nañ ilmu xadis moom dara nga ci xamul te ku la xool ni ngay wax dana xam ni yow mii li ngay wax maanaam du loo jàng du loo xam ndax yow ndax dëgër fit weesuwut ab xadis yow da nga koy làcc ji doo nga yow làcc nga ci am yow xadis bii keroog da nga koo laaj morke bi wax la ci lam ci xalaat yow nga ñëw di dëgër fit naan xadis benn wér bunt bi dara wéru ci te ay borom xam-xam wéral ko alxaafid ibni xajar wéral ko dinaa ci ñëw léegi comme ni ko ibni allaan toxalee ci alfutuxaatu rabbaniya kadalika alhaythami majmuc dawaid borom majmuc dawaid wéral ko ci wéral sanad bi ni rijaaluhu fiqaatun te rijaal yi nga xam ne moom la bazaanata dinaa ci ñëw léegi nga ne xadis bi wérut mutlaqan mel ni koo xam ne yow maanaam mel ni koo xam ne dangaa jànge ilmul xadis ba mën a xam lu wér ak lu wér te yow xadis bi da nga ko doon laaj morke bi ndax bis boobu doon waxtaan benn bis nga yónnee ma ko ndekete yow audio morke bi nga ma yónni ginnaaw bi sax wax nga ma ne da nga ko laaj al-Imam Busayri xaw ma waaw koo xam ne yow ci laaj ñi lay tontu nga yow liñ lay laaj li ngay laaj ñi lay tontu moom nga bëgg yow di ko munaqasha ci koo xam ne daf koy diraasa moom tey loolu amu ci solo léegi nañ dem ci xadis bi xadis bi nga wax ne bunti bi ba Haythami ratal benn wéru ci loolu du wax ju am wérut dara amu ci te loolu naa la leeral xadis bi ñetti lafz la ñetti riwaaya ñetti version la dafa am riwaaya Utbat ibn Ghazwan ak riwaaya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ak riwaaya Abdullah ibn Abbas ñett ñi ñoo ciy nettali moo tax al-Haythami ca Majmu' ad-Dawaa'id boo demee ca volume 10 page 134 ci tabi bi ma yor 133 jàpp 134 ba 135 tabi bi ma yor daa ubbi ab bunt baabu maa yaqulu ida nfalatat daabatuhu aw araada xawtan aw adalla shay'an léegi nag al-Haythami daa njëkk indi lafz Utba mu ne an Utba ibn Ghazwan an nabiyillah bala maa njëkk ñëw damay leeral fi nga xam ne xadis bi rot na fi xadis bi Haythami rotal na ko ci Majmu' ad-Dawaa'id doon di indul sanad yi ñaareel bi xadis bi al-Bayhaqi al-imam al-Bayhaqi rotal na ko ci Shu'abul Iman ku dellu ci Shu'abul Iman da nga fekk al-imam al-Bayhaqi rahimahullahu azza wa jalla rotal na ko ci volume 1 page 184 ci numéro page 167 Bayhaqi rotal na ko foofa Abi Ya'la rotal na ko ci musnadam boo demee ci volume 9 ci numéro xadis tolloog 5270 di tolloog page 177 ñetteel bi mooy al imam Bazzar rotal na ko ci majmu' ci albahru zaxir wala albahru zaxaar rotal na ko ci numéro 4922 di tolloog volume 11 page 181 bokk na ci ñi ko rotal al imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi ci al adkar ibn Allan tamit fekk na ko ci ca al-Futuhat ar-Rabbaniya kadalika Tabarani rotal na ko ci al-Mu'jam al-Kabir ñu ko rotal bëri na lool ci asaanid yu wuute léegi xadis bii nga wax ne benn wéru ci te Haythami ci bund bi mu wax ne am na bu ci wér dangaa war a joxe lafz bu Utba day wéru ak lafz Mas'ud waaye lafz ibn Abbas moom Haythami ne rijaaluhu thiqaatu te loolu mooy li wér boo demee ci Majmu' ad-Dawaa'id lil Haythami ca volume 10 page 132 daa njëkk indi lafz Utba mu ne dañoo jële ci yónni ale mu wax ida adalla ahadukum shay'an aw araada qawlan wa huwa bi ardin laysa biha anisun falyaqul ya ibadallahi a'inu fa inna lillahi ibadan la nara'u wa qad jurriba dhalik maanaam kenn ci yéen bu nekk ci àll daal di réeral dara te bëgg ndimbal na wax yéen jaam yàlla yi dimbal leen ay jaam yàlla yoo xam ne gisu leen xëy na te gisu ko kenn Haythami bi ma waxtalee xadis bare ci Majmu' ad-Dawaa'id rawahu at-Tabarani wa rijaluhu wuthiqu ala da'fin fi ba'dihim illa anna Yazid ibn Ali lam yudrik Utba Haythami daa wax ne xadis bi day rijaal yi dañ leen tawfiq waaye nag am na daaf gu nekk ci ñoom beneen illa bi ci nekkaat mooy Yazid ibn Ali dajagut ak Utba bi muy nettal muy Utba ibn Ghazwan kon loolu illa la muy benn kon boobu nekkutoon bi ma tànn man ñaareel ba Haythami ne la wa an ibni Abbas an rasul sallam qaala inna lillahi malaikatan fi l ardi siwa alxafada yaktubuuna maa yasqutu min waraqi shajar fa ida asaaba ahadukum arjatan bi ardi fulaatin fa yunaadi aciinu ibadallah mun rawahu Tabarani ci teg wa rijaaluhu thiqaatun al-Haythami nee na xadis bi ñu toxle ci ibni Abbas Yonent bi asalaam daa wax ne yàlla daa am ay jaam malaaka yoo xam ne yu nekk ci suuf yoo xam ne kenn ci yéen bu fekkee ni dafa maanaam ab daabaam dafa am ak laage wala mu lëfin na woote xeet ay jaam yàlla Haythami daal ne xadis bi si sanad bi rijaal ci nekk ay thiqaat lañ nga xam ne nee na sanad bi ci jëmmam ñi ko nettal ay thiqaat lañ te ni ko Haythami wéralee sanad bi ni mu wéralee sanad bi ne tawsiqi rijaal ne rijaal ci nekk yëpp ay thiqaat lañ
نون لحافظ ابن حجر تحسيني حديث بي كم نكو ابن علان تخلي الفتوحات الربانية بشرح الأذكار النووية كن بيور هيثمي نين ورجاله ثقات رجال ينت الحديث بي رجال يب أي ثقات لك مدوق تخلنك وعن عبد الله بن عباس أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انفلتت دابة أحدكم بأرض فلات فلينادي عباد الله يحبسوا بفوجي من رواه أبو يعلى والطبراني وفيه معروف حسن وهو ضعيف ما نم هيثمي دارط في نيت حديث نيت لفظ ما محدث بين لا ما نم نيت حديث يب ñoo bokk benn man xaa ñoo bokk fenn fuñ jëm yépp day jëm ci nit ki dem ci Allah jaaxale am na suñu borom suñu bam sàkk na ay jaam ñoo xam ne da leen may kattanal ñuy xettale ñenn ci jaam ñi nekk ci àll bi ñoo xam ne kenn du leen gis xadis ci ñoom la jëm comme nag Haythami xam na ne xadis yëpp ñoo bokk benn maana ñoo bokk fenn bu jëm doon seen alfaaz yi bokkuñu moo tax mu boole ko benn buntu mu rotal lafz bu Utwa ibn Ghaswan lafz bu Abdullah ibn Abbas lafz bu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu léegi Haythami daan ne lafz bu Utba day wérut maanaam ak da rijaali tawsiix waaye ak daaf da caa nekk te inqitaa da caa nekk لفظ ابن عباس معروف ابن حسان موتي نك تكو ضعيف له واي لفظ مسعود بوك واي لفظ ابن عباس مانام فيرسون عبد الله بن عباس فيرسون لا بو خاني فيرسون وير رجال يي تلك ثقات لك يو نغي دغري فيت نيمي سون بروم عز وجل تاخو نان بن ويرو ci melni ko xamne yow waxuma dara sax waye turu sahaba amna ci turu sahaba yi netal hadith yi yo xamne yow sax mëno seen turu sax bu wuta mëno ko jàng man la mo tax ngeen deggal fi man jaaxal ngeen yow ci lo xamne dang koy lacc donc dang koy lacc ñu lay wax nan ngeen ñëwé di ci dër position ferme dina nangam wéru ci loolu mooy majmuu zawaid dellul ci shu'abul iman lil Bayhaqi illa bi nekk ci xadiisu Utba ak Ibn Mas'ud booba illa booba newul ci lafz bi nga xam ne moom la Bayhaqi rotal boo demee ci shu'abul iman al imam Bayhaqi daa toxal sanad axbarna Ali ibn Ahmad ibn Abbar axbarna Ubayd ibn Safar xadathana Ubaydullah ibn Shurayk حدثنا ابن ابي مريم حدثنا عبد الفاروق اخبرني اسامه بن زيد حدثني ابو مسعود عن ابن عباس ان الله عز وجل ملائكه سوى الحفظ وفحد شباب لول باي حقيقه شعب الايمان تي باس 184 فوليوم 1 تي نيميرو 167 mu nekk sanad bu wér boo xam ne illa ja nekk ca xadiisu Utba ak xadiisu Mas'ud nekkul fii dellul ci musnadu abi Ya'la wax naa ne léegi ne rotal na ko ci numéro 5269 ci volume 269 naam ci volume 9 page 167 jëlee ko ci Abdullah Mas'ud dëgg la foofu sax mooy lafz bu Ma'ruf ibn Hasan moo ci nekkaat waaye boo delloo ci albihaaru zaaxira beneen lafz bi nga xam ne moom la tariq bi nga xam ne moom la moo teere ci Usaama ibn Zayd mu jëlee ci Abbaan tariq booba la Abi Ya'la wala al-Bazzaar nettali mu nekk sanad wér boo àggee ci البحر الذخار muy musnadu Bazzaar da koo nettali mu jaar ci yoonu Muusa ibn Isxaaq mu jaar ci Minjaar ibn Xaaris te ñëpp ay siqaat lañ Xaatim ibn Ismaayil Usaama ibn Zayd Abbaan ibn Saalih an Mujaahid an Ibn Abbaas ci numéro 4922 mu ne Yonent bi alayhi salaam moo ko wax donte rek maanaam Bazzaar ca teg ne wa haadha al-kalaam laa na'lamuhu yurwaa an nabi salaam bi haadha al-lafz illaa min haadha al-wajh yaa ngi dégg nga dellu ci Tabaraani nga dellu ci boo demee ci al-Adkaar nga gis ne Nawawi jëmmam day toxal ci Ibn Sunni rahmatullahi alayhi ci amalu yawm wal layla mu toxal ko Ibn Allaan bi muy sharh xadis bi muy leeral xadis bi dëgg la leeral na ci ne bu dee lafz bi nga xam ne mooy lafz Ibnu Abbas wala lafz Ibn Mas'ud bi inqitaa da caa am maa ak daaf da caa am waaye al-Xaafid Ibn Hajar Ibn Allaan nee na ñenn ci boroxam xadis yi dañ koo wéral nee na qaala ba'du thiqaati xadiisun xasanun yaxtaaju ilayhi al-musaafir léegi boo demee ci al-Futuuhaat ar-Rabbaaniyya bu Ibn Allaan ci volume 5 da nga ko fekk lii ma lay wax ci volume 5 ci page 151 kon loolu benn la ba ca des mooy toxal na waxi al-Xaafid Ibn Hajar wax ne xadis bi xasan la ne wax ne xadis bi xadis la boo xam ne xasan boo demee ci al-Futuuhaat ar-Rabbaaniyya di wax ne al-Haafiz Ibn Hajar moo wax ne haaza xadiisun xasanul isnaadi gariibun jiddan axrajahu Bazzaar nga xam ne Ibn Hajar daa wax ne xadis bi Ibn Abbas bii nga xam ne moom moo wér moom mooy shaahidu xadiisu Utba bi ak xadiisu Mas'ud bi waaye yow xamoo dara ci ilmul xadis jàngoo ko xam mi woo ca naga gëggileem di ci wax naan wér nag wéru dëgër ci fit mel ni ku ci xam dara te xamoo ci dara ragal leen suñu borom bi taala ci diine yàlla ji
bunt bi ngay wax naan dara wéru ci yépp a wér dëgg la benn al asl lay asl mooy benn moo fi wér mooy bi Haytham wax ne ña ko nettali ay tiqaat lañ xaafis ibnu Hajar wax ne sanad bi wér na ibnu Allaan wax ci alfutuhaatu rabbaani wax ne ñenn ci athiqaat yi dañoo wax ne xadis bi xasan la ñoom dañ ko wéral waaye bara xam gën a di ko wéral dañoo gis ne kon gannaaw bi wér na sanadan moom mooy nekk shahid ci xadisu Utba beeg ibnu Mas'ud bi moo tax xaafis ibnu Hajar dalaa wax ne la wali xadisu Utba shahidun min xadis ibni Abbas gis nga maanaam xadisu Utba bi nga xam ne xëy na inqitaa am na ci diggante Ali ak Utba nee na loolu xadis ibn Abbas bi nga xam ne wér na ci bunt yi moom mooy shahid bi te nag yajuusu fi shawahidi ma la yajuusu fi usul wala yuxtafaru fi shawahidi ma la yuxtafa fi usul comme ni ko Ibn Kathir di waxee ci Ihsaaru ulumi al-hadith loolu benn qaacida ci ilmu hadith waaw dama nga laaj ko Cheikh Mor Kébé moom yi ngay laaj nga laaj ko qaacida bi ndax mën na sa ko tatbiq fii mooy règlement boo di wax ne yajuusu fi shawahidi ma la yajuusu fi usul kon na nga dëgër fit ci xadis naan xadis bi wér na wéru dëgër ci fit lool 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 mel ni ku ci xam dara te xammee woo ca xaala wala kathiran loolu lu jar a bàyyi xel la kon xadis bi xadis la boo xam ne xadis bi bokk na ci ñi ko wéral bokk na ci ñi nga xam ne xadis bi sax al imam Ahmad daf ko daan jëfandikoo al imam Nawawi sax nee na ñeenti ism daan na ko jëfandikoo boo demee ci taarixu Dimashq ibn Asakir mi ngi nettali ne al imam Ahmad ibn Hanbal jëfandikoo na ko wa kadalika boo demee ci masailu al imam Ahmad ibn Hanbal nga xam ne bi nga xam ne doomam Salih moo ko nettali moom kadalika dama dul teewlu ba xam Salih la wala Abdullahi ñaar ñi kenn la ci xam naa ko vérifié waat waaye en tout cas daal ci téere masail xam nga masail Ahmad yi daa bëri yaakaar naa ñett la am na boo xam ne Abi Dawud moo ko nettali am na boo xam ne Salih moo ko nettali am na boo xam ne Abdullah moo ko nettali ñett yooyu da nga ca fekk al imam Ahmad ibn Hanbal bi muy aji Makka dem ba daal di gisatu dara jëfandikoo na xadis bi ba suñu borom gindi ko ci moo tax al imam al Bayhaqi boo demee ci al adab daa wax ne borom xam-xam yi dañ daan jëfandikoo xadis bi jëmi borom xam l'islam tamit dañ daan jëfandikoo xadis bi li muy wax dañ ko daan jëfandikoo loolu moom moo tax Ibn Allaan ci al futuhaatu rabbaniya ne la comme borom xam yi bëri dañ koo jëfandikoo loolu moo tax borom xam yi bëree bëri daal di jàpp ne xëy na ci wax Yonent bi alayhi salaam la génne ndax dañoo wax ne ñu ne ci borom xam dañoo wax ne dañ ko daan isien dañ ko daan tëjee ba mu daal di réussir waaye ànd ak loolu lépp nag bu lafdu Ibn Abbas wéree ci bunt bi moom mooy nekk shahidu xadisu Utba moom mooy nekk shahidu Mas'ud kon boobaa lafdu Utba day nekk xasan li xayrihi ndax boobaa moom bi yaani bu fekkee bu ànd ak istiqlaaliya moom du mën a wér day nekk xasan la wala la nekk saxiix day nekk daif boobu waaye comme am na ci buntu bii loo xam ne mooy mën a dëgër moo koy mën a comme ni ko Xaafis ibn Hajar waxee ne moom mooy shahidam kon boobaa day jóge ci martabatu daif dem ci martabatu xasan waaye yow lii yëpp fekku la ci xadis bi yow waa waxumal dara waaye xadis bi ku la laajoon fan la rot sax yow masaadiru xadis sax doo ko xam fan la moo tax Bayhaqi wax ne li tax xadis bi ñu war a koo jàppe ne lu wér la mooy ni mu amee njariñ ni mu kiiwee nga xam ne lii ci mishkaatu nubuwwa la mën a jóge rahmatullahi alayhi ci al adab Bayhaqi rotal na ko ci al adab rotal na ko ci kadalika ci shu'abul iman kon li ngay wax xam dara nga ci xamul naan xadis benn buntu wéru ci loolu mooy partie ba njëkk kon foofu yi yem mooy li nga wax ne xadis buntu bi dara wéru ci te wax ne dafa muy tuumaal ci ne man maa wax Haythami man maa la wax ne la al Haythami da ko wér te wérul ko te Haythami wax ne la wa rijaaluhu thiqaatun nee na sanad bi ñu ko ne ci ay thiqaat la Xaafis ibn Hajar nee na xasan sanad bi xasan la xadis bi xasan doon di xarib la na waaye xasan la daa rafet te dañ koy layoo ba pare nag jël yeneen xadis yoo xam daif la jàpp ne xadis bi seen shahid la kon buntu bii bu bii nekkee seen shawahid comme ni ko Xaafis ibn Hajar waxee yëpp a wér ndax yee day nekk xasan li xayrihi bii nekk xasan li zaatihi kon li ngay wax dara nga ci xamul loolu mooy li njëkk kon foofu la ñuy yemale suñu jotaay bu njëkk bu soobee suñu dana ñëw ci jotaay bu ñaareel ci beneen vidéo partie deux bi wa hada al qadr kifaya wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira